ñu bari dañ may woo fan yii jaaxle lool ci naqaru taalibe yi am ci wax ne dañoo bind ab lettre ñu lu jëm ci ay gan ñuy jóge bi suñu réew di ñëw dëgg la nag daanañ ko def waaye lettre ba man mosuma ko bind mosuma bindu lettre màggal gi itam lettre bi ci jëm ci nguur gi benn lettre la mooy bi ñu yónnee ministère des Affaires étrangères pour ambassadeur yi Cheikh Mamadou Mountakha signé ko maa ko joxe man mii ci sama loxo la jaar amul beneen lettre nag boo xam bind nañ ko xaw ma nag ñu ko bind fu mu jugee nu wax ja demee loolu des na ma leer waaye nañ xam ne sakkuwuñ ko buñ ko sakkuwoon xam naa ñu def ko ndax président bi ci waxam moo wax bi mu fi ñëwee ne ma joxe naa ndigal lépp lu jugee ci yéen nañ ko bàyyi mu jàll waaye lettre bi nag daa bëgg ñëpp xam ne jugee ci suñu jugee ci man te man maa jiite liggéey bi kon loolu moom na leer àdduna sépp ñoo xam ne bind nañu lettre te xam naa ne buñ ko bindoon danañ ko def waaye yërëm leen ca tax mosam waaye rek comme gis naa ne mi ngi bëgg indi ñu bari invitation ci biir ma xamal leen amut te xam naa buñ ko bindoon itam ndax moom ba mu fi ñëwee ba waxtaan ak sëriñ bi nee na ko lettre bu jigoo ci Basiir xamul ne jigoo ci man loolu moom kon xam na ko kon bu ma bindoon lettre day ko def waaye ñu binduñ lettre kon loolu. kon dégg ngeen sëñ Basiir Moussa Abdou Khadir li mu wax nee na kon amul benn lettre boo xam ne bàyyi ko nekk ñoom dem ci état bi ngir di sàkku ceef ci lu ñeel mbirum logement gi ci aju kon lettre bii nga xam ne bind nañ ko Cheikh Omar Diagne ba Cheikh Omar Diagne ji tontu ne loolu du mën a nekk kan moo bind lettre bi moom lu authentique la du lu kenn di weddi lettre bi moom lu authentique la maanaam du lettre boo xam ne dañ koo créé du lu ñu inventé lu authentique la maa ngi dégg xaat am ñuy wax RFM defuñu tous man mii itam am na ñu ma dégg ñaam da ngaa waroon tey lu may tey ma ne lépp lu ma waxoon ci mbir yi maa ngi koy assumé bu fekkee defuñu ko fay lee xam ne wa shukru bu ñu ko defee ni ma ko waxoon laa ko waxe woon en tout cas sëñ Basiir moom nee na ñoom lettre bi demandé wuñ ko maanaam daal lettre bi moom demandé wu ko mais en tout cas lettre bi moom dañ ko bind Cheikh Omar Diagne moo ko signé mu ji tontu sëñ Cheikhouna Mbacké ne daal moom li mu doon sàkku du mën a nekk kon mi ngi nii fan la problème bi nekk nag lañ war a xooli ndax du dañoo def càkku teef ki tur comité bi ci loo xam ne sëñ Basiir ko en tout cas su nekkee loolu lu am la lu grave la li ci kam roolu gët en tout cas daal man li ma waxoon laay waxaat sa sum lépp lu ma wax ci mbir mi dama koy assumé lépp lu ma ci waxoon laa wax dama koy assumé tey laa gën a wax bu fekkee lettre bi Cheikh Omar Diagne moo ko bind pour ne li ngeen doon sàkku du mën a am maa ngi koy wéy di ko ñaawlo ba faaw léegi nag ndax ñi bind lettre bi dañ ko bind ci ndigalul sëñ bi bind ko ci ndigalam foofu la cause bi nekk mais lettre bi moom lu am la am na ñoo gis xaat ñu commencé wax RFM waxuñu lenn lu dul lettre bi képp lañ liir li ci lettre bi lañ wax lettre bii ma ngi nii dafa exister du lu ñu inventé problème bi foofu la nekk lettre bii daal mooy problème bi coole daal fii la nekk ci lettre bii kan moo bind lettre bi ak fan la jógee ba Omar Diagne di ko tontu foofu daal la wax ji nekk amul la neen RFM inventé wuñ tous man bu dee man man de sëñ bi yaay man lépp lu ma wax mën naa ko assumer te fu leer naa ñu laa koy teg man de wax yaa bu dee man moom garawut man da la ma waxoon tey laa gën a wax du ma ci reculer virgule nag virgule du ci dañ waaw li am solo daal mooy moom li waxuma loo xam ne dama ko inventé fu leer naa ñu laa ko teg ñi nga xam ne nag ñoom la ñu waxoon ne ñoo sàkku woon kenn ki ñoom génn na ñoom sàkkuwuñu fan la problème bi nekk foofu daal la ñoo lijjanti ji mais di ngeen bàyyi RFM ak ñoom bu dee man moom garawul amul problème man moom borom dëj mën naa joo dëjëm lii ma gis ñenn ñi di ko wax ba léegi day firndeel rek li ma yónnee waxoon léegi ne ma kum neex tiim jàkkaarloog asamaan ne gisuma asamaan waaye moo am ci lii de wax dëgg yàlla waaye doon wax RFM baa nga doon kooku mu xallim fi ñu nii moom jàpp naa ne moom war ngaa mën a xoole wax faneen te bàyyi leen ñoom ñaar moom man sax sama bopp moom gërawul mais RFM bi ngeen di wax RFM daa wax lu dëgg yéen lettre bi suñu seexanaa nee na lettre bi am na suñu seexanaa mii nga xam ne nee na moom moo bind lettre ñu tontu ko lettre boobu lañ ko tontu li ko génne moo ko jaaxal mais ngeen bëgg rek lan ngaa métu ci ne RFM li mu wax du dëgg kon lettre bi moom xanaa kon si RFM da ko inventé suñu seexanaa aussi nee na même journaliste yi woo nañ ko mu ne moom du ci wax te loolu la RFM wax ne bi ñu ko wooyee dafa préféré bañ cee wax mais kon léegi RFM lu mu def lan la RFM def am nañu waa di ñaan TFM moom da cee nekk mais mbirum singali laa fi gis singali mooy mere ay nit c'est parce que yaa ngi ñoom loolu da laa fi gis de fii moom mbirum lettre bi moom li ci RFM doxalee kenn mënu ko cee taxé virgule li mu def responsabilité am la def dafa joxe information li communiqué bi la gis lire ko comme ñu ko ñëkk def ba noppi dem c'est RFM sax def na rôle journaliste aussi bi mu jotee ci communiqué bi dafa woote comité bi laaj leen kii lay mbili ji la laaj pour am version bi pour mu gën a leer mu ne ko man du ma wax ci mbir mi RFM nag jàlle xabaar bi nag bi ñu wooyee diw def ni mbir mi du ci wax mais yéen li ngeen bëggati nag RFM liggéeyam la def xamal la moo doon nekk problème ci mbir yi mooy léegi suñu seex naa génn ne lettre bi amul lii existé wul mooy lii amul mais ba suñu seex naa génnee dëggal ne lettre bi am na
kon la RFM seet wicc ci mbir mi lu ko wax fi ne da nga koo bëgg a tooñ da nga ko singali képp parce que li ma waxoon laay waxaat rek nee woon naa leen li fi yëg nit génnut ne ma lettre bi amul maanaam daal ñu génn démentir ne lettre bi amul li foofu loolu li fi yëg amul personne du ñëw fii remettre en cause sama liggéey te du ko def moom kay ku bëgg a dégg lu ko ne ak ko bëgg a dégg rek moo fi nekk